Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bokki bi mooy xadiisu juróomeel. Xan Omar bni Awfin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na fa wallahi ginnaa ci yàlla mal faqru dit ak ñàkk axsha ma koy ragal aleykum ci yéen walakin waaye axsha dana ragal aleykum ci yéen an tubusata ba deefi leen tàllalal aleykum ci yéen adduniya adduna kama busitat niki tàllaleef ko alaaman ci ñi nga xam ne kaana nekkoon na qablakum ci seenu njëkk fa tanaafasuha te ngeen di ko ëppalante kama tanaafasuha niki ñu ko doon ëppalante ñoom wa tuhlikakum ba mu leen di alag kama ahlakathum niki mu leen alagee ñoom. xadis bi yonent bi di taxoon mu wax ko mooy daa am lemp yu mu yónnee woon Baxrayni muy alal yu war a bàyyi ko foofa jëm ci moom ak saxaaba yi waaye nag nee nañu yenn ci lansaar yi biñ déggee loolu rek dañoo teel a ñëw ci yonent bi taxaw ngir yonent bi mën leen a gis ba teel leen a jox fekk nag yonent bi jamono yi muy dund ak ñàkk daa taroon ci saxaaba yi lool ba daa nga gis koo xam ne du am dara lu mu dunde ba ci Abu Hurayra mii ngay dégg ci xadiis yi moom ku taroon ak ñàkk la yenn téere yi danañuy wax ne sax daana xam léeg-léeg ngir ab xiif waaye nag yàlla xamal ne yonent bi ne ko moom sa ginnaaw alal dana bari ba ci futuxaat yi maanaam Kisra ak Qaysar ak ñeneen seen nguur yu rëy yooyu ak seen alal yu bari ya dana mujj jullit ñi ñoo koy moom danañu mujj daal ubbi seen dëkk yooyu ba moom seen alal ya yonent bi nag daal di wax saxaaba yi ne leen ginnaa ci yàlla ne ak ñàkk day ragaluma ko ci yéen sama gannaaw waaye li may ragal ci yéen mooy ngeen dem ba yàlla jox leen àdduna alal ji bari comme na mu ko joxe woon ña leen jiitu woon ngeen di ko xëccoo ci seen biir xëccoo gu metti lool nga xam ne mën naa dem ba jaral leen sax ngeen rayante seen biir comme ña leen jiitu woon nañu ko doon xëccoo nga xam daal dangeen mujj seen yittey addu yëpp mooy xëccoo alal ji rek su ko defee àllaaxira moom du ngeen ko jëfal dara du ngeen ko bàyyeeti xel sax daal di mujj alku comme ña leen jiitu woon te yàlla joxoon leen loola ñu koy xëccoo nañu alkoo woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag xadis bi ni mu ko waxee ba mu fa jugee ca gannaawam noonu la amee alal bari lool ba nga xam ne biñ tollee ci jamonoy Omar ibn Abdul Aziz nee nañu booba nit daana yor asaka daana war a génne asaka génne ko du gis ku mu ko jox ngir ñëpp am alal daanaka booba waaye nag ëppalante gi bari ba Omar ibn Abdul Aziz daan wax ne xeetu yonent bii de amuñu juyoo ci yàlla amuñu juyoo ci yonent bi ñëpp rek maasa nañ gëm yàlla ak yonent bi waaye fa ñuy juyoo ko xuloo daal mooy ci alal rek daal lañ juyoo. ëppalante googu nag mooy wéy di wéy ba agsi ci suñ jamono ji daal di raw lool nga xool léegi nit ñi ni mu mën a ëppalante ci àdduna moom yéeme na nga xam ne mën ngaa gis koo xam ne day liggéey fenn ñu koy fay mu wóor ko ne lañ koy fay doy na ko sëkk mën na koo yor waaye bu amee foofa koo xam ne da koo jiitu foofu ëppale luñ koy fay pexe yu ne mën na koo def ba kooka jóge foofa mu wuutu ko ca palaasam ba nga gis ñaar ñoo xam ne mën nañoo dend fu ñuy liggéeyee waaye kenn ku ne daal moom boo sañoon sa morom daal di jóge foofa yàqule ba yow rek ngay mën a jaay nga xam ne nit ku ne daanaka nu mu naxee moroom rek moom lay seet te jamono ji moom ak doylu sax moo jafe waaye koo gis rek dana lekk naan dana sol ay yére it ku ñàkk ba lekkut naanut moom léegi yombatul daanaka te xëccoo googu yonent bi doon ragal ci noonu day dem ba li nga xam ne yàlla moom la bëgg ay jaamam ay julitam nekk ko maanaam bennoo seen biir kenn ku ne la nga bëggal sa bopp ci aw yiw nga bëggal ko sa moroomu julit ba yonent bi wax ne ginnaa ci yàlla ndey kenn ci yéen ak ngëmum du mat lu fekk la mu bëggal boppam da koo bëggal moroomam loolu nag gis nga jamono yi daanaka day mel ne amatul rek
saxaaba yi nag ñoom yonent bi da leen koo jàngaloon maanaam bëggante ak kenn ku ne na nga def sa bopp nga def ko sa morom ba lu ko raw ñu saxoon na ci di ko jëfe lool ba boo xoolee ba ñuy gàddaay bàyyi ko Makka jëm Madina di fekk lansaar yi foofa waa muhaajiroon yi ñoom ñu gàddaay woon ñu ànd ak yonent bi ñoom yoruñu woon dara ndax seen alal dañ ko bàyyi woon Makka yéefari Makka yi jël ko ba ñëwee Madina nag yonent bi gis ne ñii amuñ dara te lansaar yi ñoom nekkoon nañ seen dëkk daan liggéey kon ñoo leen di tane daal di wax lansaar yi ne leen kenn ku ci nekk na am ku mu lëngool ci muhaajiroon yi te séddoo moom alalam mu dimbali ko bu baax ci alalam waaye noonu lañ ko defee ànd ca xol bu sedd lool ka tudd Saad ibn Rabi'a moom mu ëppale woon alal ci lansaar yi Abdurahman ibn Awf nag la waroon a lëngool war a séddoo moom alalam da ko wax ne ko Abdurahman man mi day ma ëpp alal ci lansaar yi waaye nag genn wàll gaa ngi ne xaaj naa ko indi yor naa ñaari soxna ñi ngi nii tànnal ku la ci neex ma wàcc ko nga jël ko xool loolu rek nga xam ne moom na mu jëflanteeg moom day mel ne da ko bëgg wax ne ko daanaka yaa ma gënal saa bopp lansaar yi noonu lañ ñoom ñëpp na noonu lañ def ba suñ borom tagg leen ci jëf jooju lool walladina tabawwa'u ad-daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haajatan mimma uutu te wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa day mel ne seen moroom jullit moo leen di gënal seen bopp saxaaba yi nag ci loolu bennoo guñ bennoo ak yéeneente takku nekk benn say ci lañu gañee noonu yàlla yi taxawal diine ji sëriñ bi wax na ko wa kashafu du junnatal afaaqi bil xilmi wal amali wal wifaaq kon xadiis bi yonente bi dane ak ñàkk ragaluma ko ci yéen sama gannaaw waaye la may ragal rek mooy yàlla jox leen àdduna alal bari ngeen nekk ne di ko xëccoo kenn ku ne bëgg a ëppale sa moroom te ëppale ga da koy jaral mën naa rey nit sax ngir loola moom la nag xadiis bi ñu ne lay alxuraan boo xam ne xaw na koo firi te mooy alhaakumu takaasur saar woowu ba mu jeex saar wa dañuy wute ci ñan ñoo tax suñu borom wàcc ko waaye am na ñu ne daa am ñaar ci lansaar yi ñaari giir yoo xam ne dañ doon damonte giir gu nekk di wax moroom ma naan ko diw ci nun la bokk te bokku ci yéen ñuy damonte ca loola waaye nag saar yi bi mu wàccee daa matale ñëpp dañ ciy dugg suñu borom ne alhaakumu takaasur yéen day lii seen yittee àdduna ngeen sax ci nekk ci rek mooy daa mel ne ndamonte ak ëppalante ci alal ak i doom xatta zurtumul maxaabir loolu na ci ngeen di sax di ci nekk ba ma ngeen di suul ci bàmmeel teg ci kallaa sawfa taalamuun summa kallaa sawfa taalamuun waaye nag bu ñu leen suulee ci bàmmeel day da ngeen xam ne loola amul leen benn njariñ li leen doon jariñ foofu daal mooy ngeen nekkoon ci loo xam ne ci lu baax loo xam ne danga leen mën a musal ci mbugalum yàlla waaye nag xam nga moom boo demee ba ci bàmmeel door a xam fi nga waroon a jaar foofu day fekk jëf passé rëccu rek ngay mën waaye doo mën a jëf moo tax mu teg ci kallaa law taalamuuna xilmal yaqiin la tarawunna al jaxiim summa la tarawunnaha ayna al yaqiin bu fekkoon ne day xam ngeen bu baax a baax ci àdduna ngeen teel a xam ne bu ngeen duggee ci bàmmeel jëfoon lu baax ci àdduna ak bañ a ëppalante dong moo leen di jariñ kon la ngeen di sax ci seenu dund mooy wattandiku sawara maanaam seenu dund la ci doon seen yitte yëpp mooy lu leen musal ci sawara la tarawunna al jaxiim summa la tarawunnaha ayna al yaqiin waaye nag suñu borom xam bi wax foofu mooy xamul jëfe xam nga ñun kenn ku ne ci àdduna xam na ne moom ëppalante alal ak i doom mënut a jëriñ nit ki ëllëg ci mbugal rek daal la ko mën a dugal waaye mënu ko musal benn yoon waaye xam gi nag du tax nga jëfe ko suñu borom daa bëggoon wax fekkoon xam ngeen bu baax te xamul jëfe kon seen dund da ngeen di sax rek ci loo xam ne dana leen musal ci sawara daal koy daane la summa la tusalunna yawma idin anin naim am na ñu koy firee ne suñu borom dees na leen laaj xéewal gi mu leen xéewali woon te mooy wërsëg bi ak wér gi ba xam nu ngeen doon jëfe ci di ko sant ci ñaar yooyu